Seex Muntaxa ni nga mel la Seex Basiiru meloon kon gàcce ngalaama yokkaan nga lii fi ne woon Seex Muntaxa ni nga mel la Seex Basiiru meloon kon gàcce ngalaama yokkaan nga lii fi ne woon sa baay yu baax yi fi ne woon xam saw doxin dan laa na woon xelee taxoon ñu wóolu woon la boobee ba tey dang caa jugul Seex Saaliw la tànn lu Seex Murtala la jiitaloo Mbàkke mosoo xalaata noppalu Mbàkke danga fonk ndigal sa baay yu baax yee bañ demee la nit ñi xam ne yaa ñeme ñëpp gëlëmbam la demee yaa jug taxaw na toog warul neggee sëriñ baara sa mag naan ko sëriñ bi yow la teg ci sun kanam yeboo nga jug jiitu ñu topp lay jëfal toppe ko non war maal ko lol akug wegee la ku ragal di boole sëg jur ak alal di yóbbu tey déglu ndigal saya diyaa fi jommaloon murid yi ngir jëfin wa woon lu njëkk li miinun ko woon bakki sa fit wi tuutiwul ade sa waajur wa dundoon ci million nga xayma woon li mu hibbun nga boole woon ànd ak njaboot ga kenn desul ñuy wax nga baamu delluwaat teg ca kawun mu yéeme waat moo tax ma naan la say xalaat day soññ mag di sas xelal hibbun nga boole ak kawun soo ko limee muy dabawun téeméer bu mat sëkk la woon ci million nga daa saxal Seex Muntaxa yaa tabax juma war ko ubbi ñuy séntu bis ba ngay ubbi nga wax ne yow doo ko ubbi te laaji woo sama ndigal te bis ba ngay laaji ndigal waññaan nga say million di jal ba man nga boole lim ba jël yóbbul ko doora laaj ndigal sama ju baax jee tagg la gërëm la lool te bakk la li lee taxoon mu bëgg la ngir sag murid gu mu rexul te Seexi Sidi Muxtaar sama ju baax jee fa mu jaar jàmbaar la woon di njàccaar nga jox ko sam xel ak sa xol mu jël la def la jëwriñam te sa kool dul ndamam lu ñëw nga xool ca ab sa gam li lee taxoon xelam ma dal mu jël la def la jëwriñam te sa kool dul ndamam lu ñëw nga xool ca ab sa gam li lee taxoon xelam ma dal cek ayam nga jaajuwaat Seex Muntaxa cek ayam nga jaajuwaat seg la xasaay feddaliwaat pas-pas yaa ko yeesalaat addiye yaa ngi koy dundal loo ma saam moom nga ko jox Seex Muntaxa loo ma sëyeg moom nga ko wax ci ay yitteem nga mos di dox te tay woote yaa dëggal tey nag Sëriñ Bamba sa maam Seex Muntaxa tey nag Sëriñ Bamba sa maam moo jug taxaw def la imaam te doo ci gan min nga imaam nee naa sa jiitu gi raxul Mbàkke danga yàgg liggéey Mbàkke danga yàgg liggéey ci tool bi doonu loo ko géey am nañu naa mag ñaale deey mosoo werente doo fetal jullil sa waxtu nag te ñaan booy jàng saar nga ñëkkalaan booy taaya yit nga yàgga ñaan jiitu ñu topp lay jëfal ñaan naa sa waxtu wi di gee bur yàlla def ak wér sa kee nga yàgg fii di kii di kee yàlla di dolli say ndimbal pas-pas yi ba sab liggéey Seex Muntaxa ba sab liggéey nga am ca ndam nit ku baax ma soonam Seex Muntaxa ba sab liggéey nga am ca ndam nit ku baax ma soonam sa dëkk bi di jëm kanam borom bi dolli la sagal Seex Muntaxa ba sab liggéey di jëm kanam borom bi dolli la sagal taxawlu na yàlla na Sëriñ Tuuba na defar suñu mbir baatinan aw baana wax balaaw biim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te toggoog buusa Seex Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér barke Sëriñ Tuuba